kii nee na ab ndaw la daa bëgg a dund sunna waaye dafay jànkonteel ak ay dafa naa pakk lañ koy waxee ci wolof taxaddiyaat ma tawjihaatu cheikh li shaab alladi yuridu an yaisha sunna lakinahu yuaani min taxaddiyat usariya koo xam ne dafa bëgg a dund sunna waaye mu ngi am ay défi yoo xam ne ci wàllu famille am la. alhamdulillah, ndaw li nga xam ne dafa jóg jëm ci sunna moo xam góor la wala jigéen la yemul sax ci ndaw wala mag ba tey léeg-léeg am ay gàllankoor yu mag ak i pakk yoo xam ne day dox digganteem ak loola. loolu nag la ci jëkk mooy na xam ne nattub sunu borom tabaraka wa taala la. jëmmi jaar ci siraatul mustaqim ak jub day ànd akum nattu boo xam ne ci sunu borom tabaraka wa taala lay jóge. nattu bi mën naa doon wax yu ñuy wax mu jëm ci sa kaw, mën naa dem ba àgg ci ay jëf sax yu ñuy jëf mu jëm si ci sa kaw. natt boobu mën nga cee gañe ci ñaari mbir, muy muñ ko sunu borom tabaraka wa taala fay la tuyaaba, jële ci ak dëgër ba nga xam ne loola duutu la wàññi dara, nga mën a continuer ci sa liggéey. loolu dana la ko jariñ. li gën a mën a jariñ ndaw liñ ci lu mel noonu na jàng qisasu saxaaba ridwanullahi alayhim ajmain. boo jàngee seenug dund, seen biographie, te saxaaba yi dama lay wax ni ñi ëpp ci saxaaba yi ay ndaw lañ. suyuuxu saxaaba bu ñu leen dajale woon mooy ñi nga xam ne ay saxaaba yi yonent bi lañ yu waasu juróom fukki at, lim bu néew la. waaye borom responsabilité yu mag yi dëgg ci biir liggéeyub lislaam ci jamono yonent bi ak jamonoy saxaaba yi mooy diggante fukki at ak nangam, ñaar fukki at ba àgg ci fanweeri at, te néew na sax ku ci àgg ci fanweeri at ci jamono yiñ lay jox responsabilité. kon su boobaa jëmmi moom ci boppam nga xam ne ndaw la, loo xam ne mi ngi dajeeg ay pakk, wëlbati ku jàng ku mel ni Musab ibnu Umayr radiyallahu taala anhu, di ndaw loo xam ne nekk ci Màkka, ñépp xam ko ci taaram ak fonk boppam, defar kawaram, yor njañ loo xam ne maar day taali, sol yére yu rafet, yaayam di millionnaire bu yor xaalis bu dul jeex, lu ne mu def ko ci moom, ba mu yàgg mu xëy dugg ci lislaam. yaayam ne ko bàyyil lislaam, mu ne ko duma ko bàyyi, mu ne ko boo ko bàyyiwul danaa xaru, mu ne ko boo yoroon 300 bakkan ñuy dee benn par benn ba mu jeex duma bàyyi lislaam. yaayam dagg mboolem lam ko doon defal, mu ñëw sës ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dund ak moom ca daarul arqam lam fa dund. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wóolu ko, yebal ko mu dem Madina, muy premier ambassadeur bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yebal ne ko boo demee toogal foofa woote ci lislaam. kàngami lansaari yi ci ëpp ci loxoy Musab ibn Umayr ndaw soosi, xale bu ndaw boobu ci ay loxoom lañ duggee ci lislaam. kero bi nga xamee ne daanu na ci Uhud radiyallahu taala anhu, lim dese ci ay yére yum sol nga xam ne ki faatu fi sabilillahi duñ ko indil càngaay, waaye lam soloon lañ koy sànge. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne na ngeen ko sànge lim soloon buñ ko muuree ci bopp bi tànk yi feeñ, buñ ko muuree ci tànk yi bopp bi feeñ. mu ne leen dagg leen ci gàncax gële ñuy wax al idxir, ngeen muure ko li ci des te denc ko. koo xam ne mooy ndaw li ëpple woon alal ca Madina, gënoon faa jekk, gën faa rafet lu muy sol, dem ba daanu fi sabilillahi, amut ci moomeel ci àdduna lu ko mën a sàng ba aw yaramam daj. defe naa ne ndaw liy jàng histoire ñu mel nii du toog ba mu yàgg mu ne sama famille dañ may xëy boycotté ma, wala ma nuyu nit fayu ma, wala sax dañ may xas, wala dañ may jëw. yooyu nga xam ne du dara, tekkiwul dara ak li saxaaba yooyu doon daj. ñoom dañ leen doon jam ci ay kaddu, waaye dañ leen doon jam sax ci ay xeej. kon
natt yi ngay tudde ay natt yow tey ak i pakk ak i gàllankoor bu doon ci jamono saxaaba yi loolu zéro lañ koy jàppe kon nag faaw nga jéem a yëkkati sa bopp jéem a doon ku dëgër jéem a bokk ci jàmbaari lislaam te xam ne ndaw ñi ñoom ñoo mën a yore lislaam ji ñoo ko mën a àggale fépp foo xam ne fa la jëm wallahu taala alam